daal mooy desuk Cheikh Omar Diagne ba léegi ci biir palais de la République. koo xam ne ba mu faloogut la doon saaga ak a xas ak a tuumaale buñ ko joxee ndombal tànk kuy tiit war ngaa tiit ndax jël sab noon jox ko yat ngir mu duuma la. ñun nag dañuy wax ne nguur gi wax ku xool sama page Facebook bind naa ko ci ba mu toogee def na ay jéego yu rafet ndax murid yi boo leen doon tabaxal adduna ak li ci biir. te respecté woo seen sëriñ faaliwuñ loolu. waaye bu mu ñëwee wane ay teggin. ñi nangu woon ak ñi bañ ñëpp dañ koo jox loxo. ñi ngi dànkaaf li ma wax lii taxaw ko xam sëñ Modou Bara Dolly jàngi histoire am lu ne jànkonte ne ko ci addunaam kenn mësuta gis ak rongoñam ca musuma woo kenn ci jàppale moom wala dimbali moom muy mbokk muy bokk sëñ Touba waaye maa ngi dànkaafu mbokk yi nan xam ne sëñ Touba moo ñëw moo gën a lu mën a am ci suñu àdduna ndax lu am tey moom la nan xam ne barki sëñ Touba bii ñuy dundee nan xam ne nañu war a mën a jaral lu ne ci suñu bakkan ak moom kon ñun na leer ne tooguñu ngir défendre kenn ku dul kenn ki nga xam ne mooy sëñ Touba ak mag ñi nekkoon ci bokkal na leer naññi ne ku mën a défendre kenn ak koo mën a doon lii ñuy topp suñ ko toppee ak Cheikh Omar Diagne te defuñu lañ ca war a def bu kenn xalaat ne mën ngaa défendre kenn ci duñ egg ci kooku. ñëpp xam nañ ko ñaari mbir la yoo xam ne bi ci jiitu mooy. bañ sëñ Bamba te wane ko xaru la bañ sëñ Bamba te di ko nëbb posen la booy dee kenn du ko yëg réew mi ku fi nekk noonu Sëriñ Tuubaa ba ñu xam ko génn réew mi dootu am jàmm saxaar yi walwale wote yi jëm Touba maay bag yi jëm Touba milliardaires yi sëñ Bamba yi